Yaay lamp bi ni taal te du fay baat mu faatu jaay bar Bakari jaay doo fay yaay lamp bi ni taal te du fay ndax yàlla moo la taal doo fay baat Amadou jaay bar Bakari jaay doo fay doo sonde ba ñu lay yëf ba nga fay ndax yàlla moo la taal doo fay baat mu astu jaay bar Bakari jaay doo fay Wambay am nga tey dëgg la desine Wambay am nga tey dëgg la jasire tukulóor lay way jaay jaama Aminata Sall mu fara jaam marle
way waa Alioune Mbaye Nder ngoog ça c'est mon frère merci beaucoup yow su la neexee nga way wi groupe Pene Njaay Omar mani su la neexee nga way kon groupe Pene Njaay Omar lu yàgg dëgg la fanweeri at yaay du benn fan groupe Pene Njaay ca kan wi groupe Pene Njaay Omar man damay sawar di ñëw ci seef ndax suñu mag yu mel ni yéen a tax ñu ñeeme wi groupe Pene Njaay ci Omar wi Omar groupe Pene Njaay ci Omar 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 Omar wi groupe Pene Njaay wi Omar kontaan naa ñu siif lool man li ko waral yow danga di sama mag yi bopp su ma ñëwee sa kër li ngay njëkk a def mooy dangay woo soxna si mu toog seede wuy groupe Pene Njaay dëgg la lu yàgg dëgg la Omar FM na dëgër na dëgër wuy groupe Pene Njaay na dëgër bul bàyyi Omar bul bàyyi fen ci groupe Pene Njaay na dëgër na dëgër na dëgër Omar groupe Pene Njaay na dëgër merci beaucoup Alioune Mbaye Nder gani mami man sama gra ma defal rek te muy dëgg di yàgg lu weesu ñaar fukki at dëgg la di nga te mu ñàgg ma ñun dañu yàgg lool may we lamp yaay sama lumière